Ousseynou Ba mi nga xamantene ni ki démb kay di xibaar bi di record dafa xamle woon ne dafa am gaañu du mën a teew ci jogante yi nga xamantene Sénégal war na koo am seen diggante ak Mauritanie wala Maroc li ko waral di nag di gaañu yi nga xamantene am na ko Vive Sport wéy dina lu mel ba mu set wecc mi ngi xam ne kii di Ousseynou Ba dina teew ci jogante yooyu le moom Ousseynou Ba sax ni ki tey jii bokk na ci groupe bi nga xamantene Olympiakos déplacé nañu leen war a jouer ci jogante gi nga xamantene war nañu ko amal ni ki tey jile kon Ousseynou Ba kat mi nga xamantene ni ki démb doon nañu xam ne dafa forcé kay di xibaar bi di Vive Sport mi nga xam ne Ousseynou Ba dina teew ci jogante yi nga xamantene Sénégal war na koo amal seen diggante ak Mauritanie wala Maroc. Papis Demba Cissé joué na matcham bu njëkk niki démb ak football club boobule di Fenerbahçe gannaaw bi nga xamee ne Fenerbahçe doon nañ joué seen diggante ak Karagümrük bu kii di Alassane Ndao comme ni ngeen ko xamee Alassane Ndao sax moom dafa door jongante googule ak kii di Mame Baba Thiam ñoom ñaari ñëpp def match yu am solo Papis Demba Cissé nag ñëw na ci deuxième mi-temps bi ci 84e minute ci la dugg li nga xamante ne moo di ci jongante googule joué ci matcham bu njëkk ak football club boobule di Fenerbahçe nag moo dóor Karagümrük bu Alassane Ndao ñaari bal ci benn bu dee kii di Demba Ba nag ak football club bam boobule di Istanbul Başakşehir dañoo am match nul seen diggante ak Godstep bu kii di Lamine Gassama 0-0 lañ demee kenn dugalul sa morom dara Salif Sané ak ci Espagne kii di Pape Kouli Diop ak Eibar dañoo dóor Real Valladolid ñaari bal ci benn Pape Kouli Diop nag dafa amaat li nga xamante ne moo di carton rouge gannaaw bi nga xamante ni amoon na carton rouge ci matcham bu njëkk ci championnat bu Espagne niki démb jëlaat na beneen carton rouge ci 5e journée bi ci jongante gi doxoon diggante Eibar ak Real Valladolid transfert kii di Lamine Gueye nag moom dañu ko able fële nga xamante ne moo di ci Paris FC nekk ci Ligue 2 bi di football club bi nga xamante ne kii di Moustapha Nam foofu lay footballé kon Lamine Gueye fekk na Moustapha Nam foofu la nga xamante ne moo di ca Paris FC ñi nga xamante ne ñoo di FC Metz nag ñoo ko able foofu la ci benn at bi nga xamante ne war na ko amal foofu la ca Paris FC nekk ca Ligue 2 bu France Edinson Cavani di ancien joueur Paris Saint-Germain gannaaw bi nga xamee ne contrat am ak football club boobu la jeexoon na kii di xibaar yaa ngi xam ne accord am na digganteem ak Manchester United kon kii di Edinson Cavani kii di xibaar yaa ngi xam ne ni ki tey ji ñu ngi koy séentu foofu la ca Angleterre ngir mu war a amal lii di médical am balaa muy signé ñaari at yi nga xamante ne war na ko am foofu la ca Old Trafford ak Manchester United kii di Adama Traoré nekk foofu la ca Wolverhampton nag moom kii di xibaar yaa ngi xam ne jamono ay mbiram dafa xaw a yéeme gannaaw bi nga xamee ne Mali dañu ko oosi seen match yi nga xamante ne war nañu ko amal ni ki fan yi ñu dëkkmal waaye Espagne tam oo ko kon kii di Adama Traoré ñaari convocation la jot ci jamono yi le mu war a jógee foofu la ca Espagne ak ca Mali ñu ngi xaar nag ba xam kii di Adama Traoré fan lay wuy ji maanaam ban réew lay dem représenté ci li nga xamante ne moo di compétition internationale yi